أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا nabi ba'da mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziara te di leen jox seen wàccuwaay di ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala defal ñu tawfeex te lépp lu ñu wax mu nekk njëriñ fii nga xam ne fi lañ nekk tey nag di almer yi nga xam ne moom lañ daan wax almer toolu Pero nekk fii ci Louga quartier ga sëñ Louga léegi mu nekk Riyadul Janna ñu ñëw fi tey nag ngir ziare waaye ngir tamit yaatal ab liggéey ngir xamle lu baree bari loo xam ne bëri na ñoo xam ne dañu koy laaj ngir bëgg koo xam mu nekk almer yi nga xam ne wax nañ ne wala gis nañ ne almer li ñu ko gën a mag ci Louga mënees na wax ne amul ndax mën nañoo wax ne waa Louga gépp fi la ñu denc waaye rawatina waa kër maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye su ko defee tey ñi ñëwoon fi ngir xamle ñi nga xam ne ñoo tëdd fii ci góor yàlla yi nga xam ne ñoo àndoon ak maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye ñii di ay rakkam ñii di ay doomam ñii di ay taalibeem ñii di ay jarbaatam ñii di ay soxnaam ndax ci almer yi jàmbaar ju mag ja fii la tëdd di Serigne Daouda Mbaye Serigne Daouda Mbaye mooy rakki maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye bi nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk waajur wu jigéen ak waajur wu góor soo demee fii ci kaw na nga gis barab fa lañ ko denc ufal ko doom yi nga xam ne mooy Serigne Mbacke Mbaye Serigne Daouda bokkoon ci abdaal yi nga xam ne cër la bu rëy bu ko sun borom joxoon mu ràngoo woon ko woon waaye almer yi tamit doo fi ñëwee mën nañoo wax ne njabootu maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye gu jigéen gi yëpp fi la nekk doo ci génnee soxna maam Aminta Mbaye ak soxna Asiatou Mbaye mën nañu wax ne ñi des ñëpp fi la nekk muy soxna Rokhaya Mbaye bintu Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye fi la nekk soxna Mariama Mbaye bintu Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye fi la nekk soxna Mariatou Mbaye bintu maam Cheikh Ahmadou Kabir fi la nekk ak soxna Safiyatou Mbaye ak soxna Aïchatou ak soxna Xumma ak bàjjen Chouaïbou ñoom ñëpp fi la nekk ci almer yi nga xam ne mooy almer tool Pero waaye jàmbaar yi nga xam ne ñoo àndoon ak maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye di liggéey soo ñëwee ci almer yi am na si ñoo xam ne fi la nekk du ñëpp waaye mën nañu wax ne ñu bari fi la nekk nga mën cee ràññee ku ñu mën a sëñ Modou Fall Kokke mi nga xam ne bokk na si ñi àndoon ak maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye ca ponkal ya yoroon cër bu rëy bokk ci ñi nga xam ne ci miracle maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye lañ bokk mooy ki bi doon uhdi ila fahlil fuhuli zamani husna sana illa misal yal zumuni waaye ci almer yi tamit ki nga xam ne mooy maam Samba Hawa Mbaye fi la nekk maam Samba Hawa damay wax ne du maam Cheikh Mbaye nekk rasulillahi moom mooy Zeyd ndax moom kat bi mu àndee maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye bi mu nekk xale ba noppee gis maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye moom fi la nekk ak njabootam waaye almer yi tamit fi la nekk ku ñuy wax maam Bamba Gueye Tawfeex ñu bari di laaj barabam fan la nekk waaye mi ngi ci almer yi bokkoon ci jàmbaari maam Cheikh Mbaye yi nekkoon jarbaatam waaye nekkoon taalibeem wax nañ ne keroog bi Cheikh Daouda Mbaye nelawee maam Cheikh Mbaye wax na cër bii nga xam ne moom la Cheikh Daouda yoroon nekk ab daal su ma ko doon joxe man maam Cheikh Mbaye jox ko sëriñ Mamar Mbaye su ko sëñ Daouda doon joxe jox ko sëñ Babacar Mbaye yàlla jox na ko Bamba Gueye mi ngi fii tëdd moom sëñ maam Bamba Gueye ba tey ci almer yi fi la tëdd maam Alaaji Gueye yi nga xam ne bokkoon na si jàmbaar yi àndoon ak maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye daan ko liggéeyal suba ak ngoon jël ñaqam di ko def ci kër maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye tamit fi la tëdd Cheikh Ahmadou Ndiaye Bayax bokkoon ci mag ñi nga xam ne tamit ñi àndoon maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye la mi ngi fii maam Babacar Charlo mi ngi fii Cheikh Samba Daro mi ngi fii ak mag ñu baree bari ñoo xam ne manes na wax duñ mën a lim waaye ñi ngi fii barab bi suñu ginnaaw nag bokk ci ñi nga xam ne surtout maam Cheikh Mbaye yi ñëpp xàmmee la ñu ñëpp ràññee la muy sëriñ maam Cheikh Mbaye ibnu sëriñ Sam Mbaye sëriñ maam Cheikh Mbaye bi mu noppaloo fii lañ ko denc indi ko fi waaye fekk na fi ay magam fekk fi ñu baree bari ndax soo ñëwee fii ci almer na ko fekk sëriñ Cheikh Mbaye Serigne Cheikh Mbaye doomi Cheikh Ibrahima Mbaye mi nga xam ne moo nekkoon ñaareelu xalifa maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye fii lañ ko dénk ak njabootam waaye barab bii ngeen di jàkkaar lool mooy barabu Serigne Ndiaga Mbaye te Serigne Ndiaga Mbaye nekk doomi maam Mor Mbaye mi nga xam ne mooy taaw maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye fii lañ ko denc ak ay rakkam ak ñoo xam ne ay taalibeem lañ waaye du demee ba ci biir tamit da nga fa gis ay soxna maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye maam Fati Thiam mi ngi fi di waajuru Serigne Sam Mbaye mi ngi ci almer yi ñi denc soxna maam Khady Ndiaye nekkoon soxna maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye mi ngi ci almer yi denc maam Soxna Touré mi nga xam ne mooy waajuru maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye mi ngi ci almer yi denc waaye tamit ak sëtu maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye yoo xam ne yu bëree bëri ñu ngi ci almer yi kon fii barab la boo xam ne barab bu mat a ziar la barab bu mat a bàyyi xel la ndax maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye ku ko liggéeyal ba am ngërëmam fu la denc foofu suuf barke lay doon waaye kuy sëtam wala nga nekk koo xam ne deretam nga fépp foo nekk rek foofu barabu ngërëm lay doon moo tax ñi ñëwoon fii di ziara di xam le nit ñi ne képp koo xam ne dañ laan laaj diw fan la nekk ak fan lañ ko denc si njabootu maam Cheikh Ahmadou Mokhtar ga wala ak seexam ñi ngi fii ñi denc dañu si ëpp di ñaan suñu borom doolu si ñoom yërmande ak njëggal doolu si ñoom tawfeex barke maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye nag ñi nga ànd ak chaîne bi nga xam ne mooy Fathul Azim TV nga xam ne seen la ci kër gi nga xam ne mën nañu wax ne lépp luy jàll fii ci kër maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye ci site bii lañ koy jàllalee muy Fathul Azim TV nga xam ne seen liggéey yaatu na lool ñëpp ànd nañ si sang si ànd si waa kër gi ànd na nga xam ne lépp loo xam ne da nga kaa bëgg a xam ci kër maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye moo xam ci doxalinu kër gi la moo xam ci liggéeyu kër gi la moo xam ci événement yi rek mën nañu wax ne ci seen bii lañ koy séentu ci lañ koy xool muy Fathul Azim TV su ko defee tamit ñu ngi leen di dénk wala tamit di leen soññ képp koo xam ne bëgg ngaa xam dara koo xam ne bëgg nga loo xam ne da nga koy xam ci maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye ñu lay sàkku nga abonné ci page bi nga xam ne doo ko abonné mën naa am dara dootu la raw ci loo xam ne mas naa feeñ wala mas na ko wane li jëm ci kër maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye